waaye maa leen raw lool waaye nag dinañ wax ne émission bi mi ngi jàll en direct ci plateforme yii di YouTube 221 l'officiel ak ci Facebook bi 221 l'officiel ak ci chaîne Voici bi tey nag li may waxtaane ak yéen mooy nit ñi nan lañ war a dundee seen biir couple yi mu war a neex lool ndax tey moom daray naka xew tey moom on doit parler que du bien waaw xam ngeen man saa su ne nag damay tàmbali sama xarit yi nga xam ne man yéen laa tippoo yéen laa safoo yéenay samay xarit mooy góor ñi ana góor nan lay nekkee ci biir këram yoree ko soxnaam ana góor nan lay nekkee ci vie de couple am yoree ko copinam ana góor nan lay comporté woo am ñi ci mbedd bi man de jàpp naa ni ci sama xel mu gàtt ndax nag li ma xam rek lay wax bu dee it li may wax nanguwuloo ko wala it am nga loo ciy dolli dangay woote ci numéro bi 77 453 76 37 77 453 76 37 man de li may tuddee góor bu baax ci man war naa mën a toppatoo ki mu nekkal ana ci nan ñu bëri nag boo déggee ñu naan toppatoo ñu ngi wax xaalis am na ci solo lool waaye lu lépp de nit ñi nga war a nekkee moom mooy comportement bi mooy lan mu rassuré wu am kóolute ci diggante ki mu nekkal moralement physiquement psychologiquement financièrement doo ko yegsi lu ci am solo la nag ndax du des ginnaaw moralement mooy lan sa jigéen boo nekkee moom mu nekk ci ay soxla moo xam ci àddunaam moo xam ci liggéeyam moo xam ci famille moo xam ci boppam war ko mën a accompagner laaj ko ci xalaatam doole ci say xalaat waaw ngir mu jëm kanam ndax nit sooy nekk ak moom te amaluloo ko benn avancement man de dama jàpp ne loolu di nekk psychologiquement mooy lu mu war a def ci boppam ndax léeg-léeg nit dañoo xam nit am problème nga foog ne amul naqar wala du genre dafa dof nii non yow góor gi mu nekkal war nga ko mën a accompagner soulager ko ba du xalaat dara du ragal dara lu mu song da koy daan ndax yow yaa ko jox confiance yow yaa ko dëgëral yow yaa ko ñoŋal yow yaa ko dooleel. bi ci topp mooy physiquement su ma ko waxee mooy kaw lal bi waaw ndax jigéen waree nekk ak yow te satisfaire ko physiquement accompagner woo ko waxtaanee wu leen ko du fa toog du fa yàgg wala mu def fa semblant rek waaye dara teewu ko fa. ndax xaabar yi bari wax xool sa message nii naan na leen lu ñu wax nga dugg ci te physiquement tu n'es rien lu jar a bàyyi xel la. leneen li ci topp nag mooy li ngeen di bañ a dégg muy financier. su ma déggee léeg-léeg góor ñi naan jigéen ñi dañoo bëgg xaalis mais attends du matérialiste mais nit boo amee dara war nga koo bokk ak moom muy junni ngeen bokk ko dërëm ngeen bokk ko. boo amee million moo war cee xalaat 100 000 francs waaye bu dee loo am sa bopp rek nga ko yéene ak say soxla ku jigéen ki amoo ci moom benn soxla bu dul tabaski daa jot mbaa màggal mbaa une grande fête waaye bu dul loolu sa yoon newul ci moom dañuy xewle ci kër gi sol te mu nekk sa poos ay waay nga nekk ak sa copine saa yaa ngi koy gis mu ngi sol lu bees greffage bu bees ongle yu bees yow tu t'en soucies même pas kii fan la koy jëlee te mu leer na ne liggéeyul waaye dangaa ñàkk jom rek nag te di muur say bët nag waaye xam nga ne keneen na ko koy jox ku la gën a pare lool te kooku boo doxee ak moom ay fan bu ko dee loxo nga ne dalaa war waaye waru la yaa war sa bopp nit la nga am danga koy bokk ak ka nga nekkal di ko sagal di ko teral kéem ci li nga am samay wax nag laa wax bu dee li ma wax nii da nga ci am benn sikki sàkka wooteel rek ci numéro bi di 77
77 453 76 37 453 76 37 di jéggalu nag ndax man xam nga góor ñi samay xarit ngeen yéen a gën a xam ne man yéen laa ànd te yéen laa fi nekkal bu leen ma mere de waaye nag faa ma jàll samay nawle nag di nuyu waa Sénégal di nuyu waa Gambie sama rakk yooyu nga xam ne dama leen fay fekk Jabu Caam madame Guité di nuyu Xafida Sow madame Diallo mi ma solal tey xale yooyu neex a fekk fa ñu dëkk di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bëggee Mima ak say capsule waaye faa ma jàll ci yéen ak jigéen ñi nag samay na lu jig njaag nag yéenee ñàkk yéen noo leen ko mënee yéen tamit yéen daal àdduna jàpp ngeen ne pàccana rek la xaalis rek waa góor bi nga nekkal yow mënoo koo accompagner psychologiquement mënoo koo accompagner moralement mënoo koo accompagner physiquement mënoo koo accompagner financièrement mais lan lay def ci yow ngor ak ay nii naa ne la de déedéet da nga am loo koy jàppale ndax sa jëkkër bu dee ndeysaan ko am jom ndax am na ñu bari jom dañi lijjanti kër-këri ba ñëw ba yegsi ndeysaan jox la lañu am kéem lañu am nga di ko xeebal loolu yaa ngi koy détruire moralement mbaa bu waxee ba pare nga ne ko li ma xam maa ko xam tu le détruis moralement parce que kàddoom téewatu ko amaana nag am na heure boo xam ne bu jotee amul kàddu yaa am kàddu maa ngi leen di bàyyi ngeen wax ma ban heure la muy lijjanti dem ñëw amut au lieu nga encouragé ko dalal xelam xam ne àdduna tey day neex suba day naqari te saa su ne wërsëgu waay xajul ci kenn yàlla rek la neex nga di ko xeebal di ko ñàkkal fayda di ko matadiloo di ko ñàkkal xorom bu génnee ci biir gis ku ko jox valeur ci biti non yow da ngay xaar dañ lay bàyyi mbaa ñu fase la mbaa ñu takkal la wujju ngay say ñu jàll ci physiquement yow sa jëkkër nekk ak yow defoo benn effort mënoo ci moom benn effort mooy def effort mooy lijjanti koppar mooy lijjanti boppam même ci kaw lal bi yow doo def benn effort tëdd na yàmbalang pour lan xool plafond foo ko teg bu génnee gis xale bu la romb dalay bax le vice de l'homme est animal man nag samay wax laa wax ku ci am dara lu la ci naqari rek wala looy kii rek maa ngi lay xaar ci commentaire yi wala nga woote mënuloo leen dara boo tëddee plafond ngay xool effort benn effort bu ñu waxee nga ne doom yi bu ñu waxee nga ne togg bu ñu waxee nga ne yow tu n'as même pas le temps pour ton mari mais yow pourquoi bu amee keneen du la fa bàyyi yow yaay kan wala yow yaa ko gën yow jigéen ñi dafoo leen dina jàppale loo leen def yéen a ko tey seen natt yi doo nga leen ñor bu leen fàtte nag woote ci numéro bi 453 76 37 453 76 37 loolu physiquement la psychologiquement sa jëkkër ñëw mbokk mi ci ligne bi dafa mel ni sa jëkkër ñëw bëgg nekk ak yow comme li may wax saa su nekk mu xaw laa kiri karaj ndeysaan def effort ba sonn xamoo lu mu yendoo ci journée bi mu nekk ak yow ba pare maanaam nekk ak yow ci kaw lal bi ba daanu nga ne ko pare nga mbokk mi am na kuy woote. waaye émission de woote en direct laa nekk nii. waaw kooku la soxna si foo ñuy woowee. waaw maa ngi di woowee Grand Dakar. soxna si noo def. tur bi naka la maa ngi jàmm baax Mima. waaw. waaw maa ngi nuyu di la jaar. kooku sama doomu bopp la. waaw nee naa yow macha allah yow sama yaay nga. waaw loolu am na dëgg neexut yow may sa yaay. kenn mënu ci dara loolu kenn mënu ci dara Jaara Buso.
bàyyi Serigne Touba. noo def nag bàyyi sa dugub alhamdulilah. sama léegi émission daal ñu ngi am contact lool. Mhm. waaye nag thème bi nga indi nii man yàlla def tam te amul idée. amoo ci parce que yow xam nga baax man affaire bëgg-bëggoo la mos dara. kon affaire mbëggeel laa la wax nga dëgg xale du bëggante mu ngi doon nag te yow yaa ma def yow yaa ma ne man sa doom laa amul loo bëggante moo tax bëggante wu. ah waaye ñàkkul nga gis ko bëggante ci koñ bi koo xamante ne nii war nga ko war a mën a laajal dara wala nga laajal ko dara man daal yaa ma ne bu ma bëggante moo tax wala bëggante rek su ma xaykat dama ne naa bàyyi set rek. ah amul benn problème yow noo ko defee noonu la yaay sama doom woo daal les émission wax dëgg yàlla ñu ngi koy rafetlu neex na sa nekk am na macha allah. jërëjëf Diarra jërëjëf Diarra ok jaajëfaay. jaajëf kooku mooy Diarra Bousso sama doomu bopp ji laa bëggee yéesa moom damaa bëggal boppam te séddawuma kenn ma ne maa tippoog moom ba mu neex waaw ñu jékkali ci suñu émission bi mooy li ma doon wax sànq moralement physiquement psychologiquement sa jëkkër nekk ak yow wala sa copain nekk ak yow xamoo journée nan la ko passé au moins il a fait un effort nekk ak yow peut-être au lit wala ci salle bi lijjanti kër yi ba daanu nga ne ko ndax pare nga ñàkkal ko fayda minimiser ko mais yow foo teg loolu yow yaay baadoo la yow yaay purux doo gërëm ña mu daaw de xam nga ne pour lan wala xarum tabaski jot mu dem lijjanti ñafe ko na indi mbote la am ñëw nga naan ko sa mbote si man maa koy rey xas ko ñàkkal ko fayda non mais attends moom lan lay sentiré boppam ci kër gi comme feuille torchon yéen nekk leen nit loo leen def yéen a ko tey waaye nag ñu jàll ci financièrement ndax am na jigéen ñuy dimbali góor nag ca la ñu am ndax ñu nañ leen dimbali ci dépense bi nga joxe 3000 ñëw fekk añu ñaari junni waaye xam nga ne joxe woo ko waaye xam nga ne nag borom moom lijjanti na nag ba joxe waaye nga ne sama jëkk 3000 la ma jox sombi lay añee doo def benn effort benn lu mu la joxul amoo ko boo waxee nga ne lam am moo ngi koy séddale xale jigéen yi waaye yow lu tax nga incapable ba muy génn di ko xoole xale jigéen yi li xale jigéen di def mënoo ko def te ngeen chercher di xool lan moo neex seen jëkkër ba seen copain da ngeen xool li ko neex am na ñoo xam ne bëgguñu biir yu bëgguñu wax bëgguñu ko leen fat ñoom noonu lañ mel du am na ñoo xam ne ils sont agressifs ñoom bëgguñu ku normal ku simple am na góor yoo xam ne bëgguñu ko simple am na góor yoo xam ne bëgguñu jigéen bu am kawar li ñu bëgg mooy jigéen bu watu pose ongle maquillage def xef mais loolu mooy seen fantasme waaye yow seen jamono nga wala tu projettes à être une femme pour lui waaw lu tax doo ko def ngay rëy lamb sa ego di déglu nit yi amaluñ la benn njariñ ndax ñoom sa neex seen yoon new ci sérieusement liñ jëntewuñu la sax loolu lu jar a bàyyi xel la ma delluwaat ci financièrement jigéen day dimbali góoram moo xam ci yére bu mu koy jëndal la moo xam ci dàll bu mu koy jëndal la moo xam ci dépense bu mu koy dolli la waaye nag bul abusé de bul jàpp ne nag duñ liggéey suñ salaire yi ba mu jeex nag di ko jox nag yow góor nag te am ndey ak bàyyi nag am yu ñu war a toppatoo luñ bàyyi loolu xel ndax day neexal sëy neexal kër booy indi chaque jour ñeenti téeméer sa jabar di teg chaque jour dépense su junni waa nekk kuy liggéey de ndax réew mi daa doy waar ku dimbalee sa jabar ñetti yoon ba ñeenti yoon dépense bu ko neexee juróom-benn yoon mu teg ko loxo di ko kobos ndax jëkkëram yoru dëgg la nag dañuy gore ba dee waaye bu mu leen tax nag ñàkk jom de góor day am jom jigéen am fulla am fayda am kersa toppatoo këram li ki des nag maa ngi leen di déglu ci lien bi ci bu leen neexee ci commentaire Facebook bi wala YouTube bi wala ngeen woote ci 77 453 76 37 77 453 76 37
ana ku nekk ci ligne bi ma xool ndax waaw waaw léegi nag yow li ma wax ça te plaît ça te déplaît it's not mine sama affaire mais dama bëgg seen couple yi ngeen di ko neexal bàyyi leen bàyyi xale bu jigéen yàq ko bàyyi xale bu góor yàq ko loolu ça ne se fait pas bi ngeen di nekk dafa neex kon suturaalante leen amul sens pimenter vos couples na neex am tuuti cas am astuce non buñ ne la ne nag non ki nga ko war a sekkal non na xam ne kii elle est capable de tout il est capable de tout pour li mu moom waaye ku fi bàyyi li nga moom xale yi ne ko naan cas dox ak moom nga toog waaye di am lu la naqari yow mënoo lal mënoo poos mënoo wax ju neex mënoo def lu neex ku nekk yow de jàmbar la réew mi de xale fuñ toll xalaatuñ ko sax tu es bien je suis bien tu ne l'es pas je ne suis pas foofu la réew mi toll les capsules de Mima sans tabou lépp la ñuy waxtaane tey boo dee da nga am dara li nga xamante ne nii bëgg nga ko cee dolli it maa ngi lay déglu rek ndax maa ngi yéen moom nee naa leen du jeex dañuy xëy di pello saa su ne di nuyu de passage sama xarit yooyu dëkk ba Mariste bàyyi bébé Astou maa ngi lay nuyu di nuyu waa réew mi Argentina ñooñu nga xam ne samay xaritu bopp lañ ne Abdou Dia nuyu naa la président di nuyu waale couple yi fa am yëpp les heureux ménages ñëpp maa ngi leen di ndokkale di la ñaanal sëy bu neex bu barkeel di nuyu sama gars yi Marème Cissé maa ngi lay nuyu waa Fat Ñaan borom ñaana couture nuyu naa la di nuyu gars yëpp di leen wax ne les capsules de Mima lii la leen indiloon tey fii ci 221 TV la chaîne de l'indicatif Serigne Saliou Gueye borom karo yu rafet yi bégg naa la waaw maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ak borom ngénte li tey sëñ Khadim Badiane nuyu naa la jaajëf. Les capsules de Mima vous revient bientôt sur d'autres capsules et d'autres astuces. Jaa ngeen jëf.